salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit mbokki taalibe yi fas yéene ànd ak yéen ci émission bu neex bi di waxtaanu gàtt am solo tey ñu ci ànd ak sëriñ Mbàkke Abdourahmane bu ñu leeral lenn ci sëy yi ñu amee solo ak dencum soxna. ñu gis ne sëriñ Mbàkke Abdourahmane sëy jamono ji nekk na loo xam ne néew na ñu koy def ci Sénégal góor ñu bari denc doon soxna ñi bëgg a xam sëriñ Mbàkke Abdourahmane lan moo waral loolu ndax ñoo ñàkk ko xaalis wala ñoo yaakaar ne ñoom bu ñu dëggee ci sëy rek duñ am nañ ko dundalee wala si Mbàkke loolu la ñuy laaj incha allah. takkum soxna dana yokk koom dana yokk wërsëg loolu danañ ko bàyyi fàttali mbokk yi nga xam ne ñu ngi laytoo ne dañoo jëkk moo leen dee denc nañu xam ne denc day tax a jekk suñu borom moo ko wax wa ankihu layaani minkum wa saalihiina min ibaadikum wa imaa'ikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli suñu borom moo ko wax te waxam du tux na ngeen dencal seen njaboot yi ay soxna. kon mbokk yi yéen a ko déggloo nañu denc soxna ndax denc soxna day taxa am koom day yokk wërsëg di ko suñu Mbàkke Abdourahmane waxee kon nañu denc suñu Mbàkke ñu gis ne jamono ji moom ñu ci ëpp danaan amuñu xaalis buñ ko dundalee wala dañ ko mënta denc daal wala mënuñoo takk daal amuñu xaalis buñ ko takkee waaw loolu daal muy xaw a jaaxal nit ñi bi ay salvador bu ñu ñàkkee nañu xam ne nañ denc rek suñu borom moo leen di womal mën naa am waa joo xam ne la gàllankoor mbiram mooy ñàkk takk sax bu takkoon rek bunti xew di ubbi ko waaye bu ñu laytoo ne damaa jekk gud defaruma sama néeg xawma lu ma koy dundale dencal rek waaye nañu bàyyi xel li mag gi doon def mag ñi dañoo gëmoon ne kër gu ne ci kër lay juddoo bu takk soxna jotee dañ lay takkal soxna wutal la néeg bàyyi la ci biir njël li kon mbokk yi yéen a ko déggandoo sëriñ Mbàkke Abdourahmane leeral na takk soxna njariñ gi mu am ak solo gi mu am kon dañ leen jox diñ daje ba beneen yoon incha allah ñu ñëw ci beneen invité ci seen émission bii di waxtaanu gàtt te am solo nañ ci ànd ak sëriñ Seexuna Mbàkke. partagé ko ndax ñu bari jot ci te bul fàttee abonné ndax ci seeni njariñ rekk lañuy dox.